ku tedd ki dafay jooy Cerno rakk la woon ndaxam waaye Bamba da ko jaay waaye njëkk jërmal ay doomam ak i sëtam taalibe ni baay jébbalu jëfee digal mooy Mercedes ma muy jaay lu ci jënd dalay leew doom yak sa waa kër ndey ak baay moo gën ci ñu ndey ak baay waaye biram da koy jaay ku boole sa lépp jox ko raw nga fii ak fële Seexul Xadiim dafa maandu balik ko jox rek moom la lay dencal sa taxaw mu ni la am lii la la Yàlla fay ay way sama gaañi kon yéen ñëpp te ngeen a ci njaayum ku tedd gi texe tey ak ëllëg waay maam jënd baay jënd kon kay Modou Diouf jëndaale saw xeet jëndaale sani Amadou Mbacké Ousmane ku sopp Cheikh Ibrahima Mbacké doon sa ñaar loxo ca kaw ndax yow leen la jaay dang koy jaay
الله جل جلاله la ilaha illallah nyebatu na wat sama jalla jalaluhu la ilaha muradi kama ahwa bisri la ilaha illallah jalla جلاله لا إله يسر الوصول كما أهواه بسر لا إله إلا الله جي الله جل جلاله على نبي المصطفى يا الله صل بلا إله إلا الله جي الله جل جلاله صلاة المؤمن بسلام الله بسر لا إله إلا الله جي الله جل جلاله هذا من الله وهذا إلى الله لا إله إلا الله آمن رسول الله Warna
Thank you.
ambiance ndax damaa am sama sopp yi nga xamante ni wax dëgg yàlla ginnaaw bi mu leen nuyoo siyaar leen ñu leen jégalu bu baax a baax a baax ndax bis bi démb la ma ko jàppoon waaye bur yàlla ak dogalam jaam ak pexeem ba tax na tey jii la sunu borom dogal mu war a mën a am te dañoo waxoon ni bëgguñu mu guddi ndax dañoo bëggoon mu teel moo tax rek ma ne woon amet la ñëw rek ñu dugg mu am lu mu def moom dafa war a joué ji moo tax duñ ko fi téye dañuy bëgg nag ànd ak mbokki taalibe yi ci sant Seexul Xadim mi nga xamante ni wax dëgg yàlla Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nee na mim réew bu mu bëggee am jàmm nañuy def Serigne Touba ni ko boromam def te mooy da koo ber kon nag loolu mooy néew bi bu ñu ñëwee incha allahu rabbi ci kanam dinañu ànd ak mbokki taalibe yi ci yëngu bu mu gën a yëngu li ci des mandaw mi ngi fii dina présenté lépp macha allahu rabbi kon mi ngi noonu loolu wujudu la si xad zaanahu tidamo mahal baqaa'i wa xayrulahi Muhammad
يا بكي يا رسول الله محمد رسول الله أيوة محمد رسول الله محمد رسول الله أمشي في محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله يا رسول الله سمعنا يا رسول الله محمد رسول الله ولا الملائكة شفعنا بول الجنين مسلمين مسلمات صالحين صالحات علماء الصلاة علماء الشهداء شيخ تيجاني شريف شيخ تيجاني شريف أنا تيجاني شريف تيجاني شريف تيجاني شريف تيجاني شريف شيخ عبد القادر جيلاني يوسف جيلاني شيخ عبد القادر جيلاني أنا صف جيلاني جيلاني وكنت متجاسا الإمام مجيوف الإمام مجيوف الإمام مجيوف ومجعل الله جفلي ومجعل Sali
Serigne Saliou Serigne Saliou ngoy tey ji ñoom ñi ñàkk nañu Serigne Saliou
ilaha illallah
Ya
كفيتني هاي غبر ما تجرجها مني كفيتني هاي غبر ما تجرجها أني خلبت كلي لكريم
jërëjëf
di wax alhamdulilahi rabbil alamin ndax ku ne xam ne ci waxtu nawet la nekk bis ñu jàppoon ko démb yàlla dogal amul démb tey ji la am kon nag ñu ngi ciy sant suñu borom bu baax a baax waaye di sant ñu ne wuy si ndax ku fi ñëw tey xam ni waa Thiès wuy si nañu bis bi at bu jot dama koy def fii ci promenade de Thiès quoi bu jógul sax ci agora bi lañ ko doon amal waaye jamono yi dox ba ñu indi ko fii
ci promenade bi ndax bisu waa Thiès mu ñu ko déplacé fi ñun Thiès la ñu am tey jii démb li mu doon taw bu fekkoon doon am salle boo xamante ni ñun waa Thiès doon ko am boobaa bis bi du fomm dañ ko defee ci biir salle ndax boobaa bu nit ñi xasee bu ñu dugg ci biir salle bi xëy na boobaa jafe-jafe doom mais fii ñu ko defee plein air la te place bii rek nañu am kon juddoo ba léegi fii noonu am di fi def suñuy bis kon nag li ñuy ñaan autorité yi nga xamante ni ñooy waa Thiès te suñu borom teg leen fi ñu utal ñu salle boo xamante ni bu nawet ñëwatee wala lu mën a doon dañ fay mën a woote nga xam boobaa salle boo duggee di nga fa fekk chaise di nga fa fekk sono di nga fa fekk lépp mais fii lépp loo fay def yaa ko jëlee ci biti indi ko chaise yi da nga koo jëlee indi ko matériel bi noonu leneen ak leneen noonu te loolu dafa nekk loo xamante ni wax day metti waaw yaa ngi dégg bu dul staff bi ñu àndal ñu jàppale ñu kon day kéemaane waaye sant nañ yàlla nag ndax bis bi suñu borom dugal na ci loxoom bu baax a baax a baax bis bi yàlla rek ko def ñu sant ci baax di sant site internet yi nga xamante ñoo dikk macha allah Thiès Info waaw télé bi sama télé la ndax borom day sama xarit di koo xamante ni depuis ma commencé daf ma gëm moom dafa mus a gëm di ma jàppale ci lépp di ma topp ci weeru koor bi don yi may def di ma topp ci budul weeru koor di ma topp ci lépp su ma génnee cassette lu man mën a def nga koy suivre ba ci single yi may def ni ma gëmal sa bopp li nekk ci yow gisuma ko ci benn jàngkat muy ku baax Sélétir ñu ngi koy ñaan suñu borom gën a guddal fanam moom li mu bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defal te li mu bëgg ci man it moom xam naa ko ñoo ngi ñaan yàlla suñu borom gën a suñu borom gën a saawaan baawaan ci xéwal lépp parce que Cheikhul Khadim maa ngi sant ñi fi ñëw ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal la jàmbaar ji Cheikh Ahmadou Kara Mbacké ñu suñu borom yàggal ko fi wéeral ko guddal fanam ndax yàggam fi njariñ la ndax li muy def ci ndaw ñi ak ci jamono kon nag jërë ngeen jëf